màggal gi waaye tamit ci yoonu mooy balaa ñuy tàmbali rek dañ lay bàyyi ñu mbokk internet yi lay seetaan di seen chaîne bi di Medina TV. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu mbokk bi lii ma seetaan di bokk ñoom jotaay bi bokki àdduna si bokki taal bi yëpp ñu ngi leen bu baax te di leen siyaare ñi nga xam ne tey mu sàkku si lii ci man muy Medina TV ñu ngi leen siyaare baax te tatakal ci bis bi bismillah. Mbacke xam naa balaa ñuy dem tamit ñu njëkkee rek ci question bi nga xam ne moom moo ñu fi dajale tey jëm ko ci màggalu Tuuba tey boo ñu doon expliquer màggalu Tuuba ci taarix rek lan nga ñuy wax ak lan moo tax sëriñ bi tànn dem bi ngir ñu ñëw ko ci sant suñu borom ndax ñaari nit bu daan dem xare lay njëkk a def lay gën a def sax sant suñu borom waaye te dañu gis ne sëriñ bi ci demam yi dafa woo mboolem jullit yëpp ñu mën ko ci sant suñu borom ci taarix rek lan mooy ci lan ngay tënkee màggalu Tuuba. bismillaahi rajiim bismillaahi rahmaani rahiim tawi lanaa umranaa sahhil lanaa badanaa wa hablanaa rushdan tawfiiq illaahu wa daamiran kulli ahdaay tudd binaa qabla usanaa yallaahu yallaahu assalaamu aleykum sëñ Abdoulaye wax laaj nga laaj nga am solo xam nga Seexul Xadiim dafa bokk ci góor yàlla yi nga xam ne sunu borom daf leen a gërëm bokk ci góor yàlla yi nga xam ne dañoo yàgg a sonal seen borom ngir amul woon benn yitte ci kaw suuf lu liggéeyal yàlla sunu borom nga xam ne xéewal yi nga xam ne sax sunu borom fay nag ko moom bàyyiwutoon xel ci loolu ndax dafay wax ne daa wax ne àdduna sama dama jublu ak li nekk ci biir àdduna yëpp muy pañe àdduna yi waaye sunu borom dimbale ma ba ma won ginnaaw àdduna jublu sama borom nee na bi nga demee ba àgg ci sama borom man sama borom gërëm ma jox ma li ma jox ci la ma boolewaat ak mboolem àdduna ak li ci biir loolu am nu andil ma ko duñ ko sañ bañ loolu mooy loolu Seexul Xadiim basoon mooy wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa ak wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun sëñ bi nag moom dafa gëmoon ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun mooy li nga xam ne soo ci nekkee moom suñu borom yor la te gërëm la mu nekk ca li nga xam ne suñu borom daf la ko warlu rek moom mu bàyyee ko ñoom te nekk ci li ko suñu borom digal loolu rek moo am aw fitu nag bisu tey bii tey nga xam ne moo war a liggéeyam bii ak bis bii tey sëriñ bi déggeen ba tey ci sëñ Fallou ni muy nettalee demee géej gi sëñ bi ay tuuma ak ay tuuma yu metti yuñ ko tuumaal mu waral lii tey ndax sëriñ bi ak ndawam ba ci magam dafa ber woon ñëpp sëñ bi daaw jax soon doomu aadama du kenn sëñ bi dafa topp àll bi liggéeyal yàlla amutoon guddi amutoon bëccëg amutoon taw amutoon naaj amutoon sedd amutoon benn waxtu woo xam ne léppam da ko joxoon yàlla ndax xamoon ne yàlla moom li yor du jeex maa indakum min fadoo maa inda Llaahi baaxin xam na li ci yàlla du jeex suñ me teel koo xam nag moom daal di beru ber googu beru woon nag yàgg nekk ci yàlla nekk fi waajuram Maam Mor Anta Sali Maam Mor Anta Sali di ko jàngal yor ay taalibe yeneen yu bokkut ak moom mais bi nga xam ne Maam Mor Anta Sali bàyyi ko ne fi nag lenn ci taalibe bi ànd ak Seexul Xadiim ànd ak Mudu Mbàkke ndax boobu tur Seexul Xadiim bi ñëw ko toon boobu Mudu Mbàkke lañ ko daa wooye Mudu Mbàkke wala Bamba ndax tur dëgg mooy Bamba ndax Maam Mor Anta Sali moo ko tudd woon aw tur doom
kon wax Bamba moo nekk Bamba moo di gële ca Saloum Seexul Xadiim tuddee ko ndax ñoom ñaar lu ñu waxante woon na ko daal na ko sama amee lu naa la ko tuddee mu am doom tuddee ko jamono yi Bamba ñu koy waxee Ahmadou Mbacké suñu borom def bi fi Maam Mor Anta Sali jógee nag lenn ci dong yi ànd ak moom nag waaye sëriñ bi dox ba ci àgg nag xamal ne yàlla kat jox na ko ci ndigal ci ne moom dafa war a boole ci njàngale mi yar ak yéege muy tërbiya mu yar nag moo xamal nit ñi ne leen seyxi murabbi ak seexu tërbiya ak seexu taraxiya ñett yooyu yëpp suñu borom def na ko ci jamono yi nag boobu xewutoon boobu xam noonu la xew da nga daa jàng ba jàng mboolem xeeti fànn xam-xam yëpp waaye pour nga xam yàlla wala nga yëg yàlla wala nga xam kan moo yàlla booba jafe na ndax boobu da nga daa gis ku mokkal alxuraan di taaxuraane alxuraan boobu da nga daa ñaan soxna daan la fekk mokkale alxuraan am na néeg yoo xam ne fekk mokkale alxuraan jamono yooyu duñu la may soxna nga xam ne bi sëriñ bi ñëwee nag loola fekkoon moom bëgg fi jëlee loolu nag ci la ko suñu borom joxe ndigal nag ci la suñ baa wax ne bis ni ki tey daara ji damay soppi njàngale mi boole tërbiya daa ne képp koo xam nag jàng rek andi woon rek moo la indi ci daara ji man ngaa yooyu waaye képp koo xam ne nag tërbiya la ak taraxiye la mu la indi fii ci daara ji na nga toog na àggale ci yàlla suñu borom daan ne ku bëgg nag boo toogee dégg allo ji nekk res ku kursi yu wasee kursi yoo joo ngay dégg sama wate wala aras ak kursi yu ci pay suñu borom ba nga xam ne mooy gàng naayu suñu borom nga xalima ga fay kii gi ku ko bëgg a dégg wala nga di ko bëgg a tëg bët lii moo koy maye ñenn ñi nag am na ñu xaddi woon jamono yooyu waaye am na ñoo xam ne ci sens daal di ànd ak sëriñ bi nga xam ne kii moom yàlla ko ñun ci la sëriñ Tuubaa daal tàmbali liggéeyam bi donc yu bëri topp ko bi Maam Mor Anta Sali jógee diggante moom tubaab yeeg buur yi jamono yooyu ginnaaw bi loolu jeexee moom dafa jóge Mbàkke Kajoor dafa jóge Kajoor ndax Maam Mor Anta Sali mi woon dëkk bu neex Pataar Naar ci ginnaaw Njaañ ci foofu ci Kajoor la bokk bi sëriñ bi jógee foofu nag war a ñibbisi fii ci Mbàkke ci ay mbokkam te boobu sëriñ bi ñi ko topp bëri na ndax boobu rek fekk na Cheikh Ibrahima Fall moom daal di jébbalu ci sëriñ bi ndaxte Cheikh Ibrahima Fall bi muy jébbalu ci sëriñ bi fekk na fanweeri taalib ak juróom-ñeent moo ko jën fukkeel fekk na Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak sëñ Adama Gueye Sarr sëñ Adama Gueye ak sëñ Ibrahima Sarr ñooñu jiitu ci sëriñ bi ak ñoom waaw léegi nag bi ñëwee fii nag ci Mbàkke nag fekk sëñ bi jommal na leen ndax ñoom xamuñu woon loolu boobu gon sëñ bi gon la ci sayir ñu ne waaw ana ndaw man moo doomi Mor Anta Sali ji de kii de yoon yu nar a jaar nekkul yoon yu gën ndax fii mu ñëw tey fekk na fi ay baayam fekk na fi ay waajuram fekk na fi ay maamam mu nar a jiite seen kaw ci seen kanam ba fa la coow la tàmbalee ci Mbàkke Xewar gii waaw mag ñi fekk ndax boobu fekk na fi mag ñoo xam ne ñi ay moroom ay waajuram la ñi ay maamam ñi ay baayam te loolu xew foofu la coow li tàmbalee bi coow li tàmbalee ba boo xaw a kii nag ci la sëñ beru nag ci la jóge Mbàkke nag daal di ñëw sanc fii ni wax Daaru Salaam sëñ Tuubaa Daaru Salaam ni njëkk sanc ci ab dëkk Daaru Salaam sëñ Tuubaa ko moom boppam kenn moomu moo ko sancal boppam sëñ bi daal di jóge Mbàkke daal di ñëw Daaru Salaam sanc ko nag ànd Cheikh Ibrahima Fall wax na Cheikh Ibrahima sax moo ne ko nag fii moom xajutoo fi te duma nangu kenn nekk ak yow nu nekk ñuy toog ak yow ak di la wax lu mu war a wax ndax sax wax na ne ci waxtu timis la waxtu timis jot dong yi ne lenn ci dong yi wax ne sëñ moo jiite waaw ba suñu tubaab boobu suñu borom xamal na ko ne moom kenn wutu laa jiite ci àdduna te fekk boobu fekk na fi ay kilifam loolu moo ndiwal cool
waaye sëñ bi sa kon la fi jógee daal ñëw Daaru Salaam lu ci mën di am ba mu jógee Daaru Salaam nekk fa ab diir ci la sañ ci daaru mu naan gii muy kër daaru ma daan gii ci sëñ Tuubaa gii ci la tàmbali nag di wër pàkkab Tuubaa ndax suñu borom tegtal na ko ba suñu borom wan ko muy wër pàkk bi yàgg fi lool di fi wër fi foo xam ne mat naa dem rek sëriñ bi dem bi sëriñ bi jógee fii la daal di sañ Mbàkke Jolof nag wala woote Mbàkke Jolof bi sëñ bi beroo foofu xam ne xëjatul fii nag sëñ bi daal di beroo daal di dem ci àll boo xam ne kenn nekku fa kenn da ko fa xatal ak taalibe bi ñu am bëgg lim leen bëgg a jox sa diggante maral leen ak yàlla foofu loo koy amee ci beru sëñ bi daal di dem Mbàkke Jolof foofu nag la fa nekk di tërbiye di leen jàngal di leen yar Mbàkke Jolof googu sëñ Mudu Musaa ak sëñ Fall ña nga fa woon ak gonnan ci di tëkkal ab janji li def ndox di ko jëfandikoo ngir metti gu metti te sëriñ bi moom boobu xamut lekk ba suur xamut naan bu bandi amaana sax bis bi benn bis nga fi daa jëfandikoo ba bis bi desiwaat wala sax doo wax gis ak gonnan ci tëkkal ab janji jamono yooye muy suuf nga xewlu ci boole ko takk sa ndigg ba mu téye wala ndax du gaaw a des àggoon ci loolu te boobu si faloo si Musaa fa la ko dogal bi fekke nag ma Abdoulo booba am na baat ci Ndar borom Ndar moo nag moo fexe ba kalaame sëriñ bi ak tubaab bi ak sàmbala bi foofee la tàmbalee ndax boobu taalib yi toll na noo xam ne moom dafa wax borom Ndar na ko kii de soo ko bàyyee dina taal jaar te moom de faggu na fag ay paggatif yoo xam ne li mu bëgg mooy dal ci seen kaw wax la ko te dana ko def kii ma gis ñu yabal ko fa mu nekk en secret ci biir kër gi moom leer na ko leer yàlla na ko sëriñ bii dara ñu ne ko dul yàlla suñu borom waaye nag booba moom xel mi leen nekk na ci lu bokkut ak jàppale sëriñ bi ci wàllu yàlla waaye bëgg na ko fexeel ak tubaab bi ndax booba sëriñ bi moom mbooleem kilifa yi fi nekkoon ci Sénégal booba sëriñ bi déranger leen ndax dox ni muy dox ndax boobu kenn amul kenn koo xam ne ngi doxee doxin nga xam ne moom la Seex Xaadim doon dox ñëpp nag ndax booba ni ñu doon masla ak tubaab yi li xew léegi jamono yii ma Abdoulo dem ci tubaab bi waxtaan ak ñoom wax leen loolu daal dina ko nag mu am benn takkusaan mu ñëw fi bu ñëwee far te sa faak sàmbalaw bi mu ne ko la ma doon wax sotti na daal leen bi mu demee delluwaat na leen nag fekk naa fa sax sàmbalaw bi ak sëriñ bi nekk ñoom am na lu seq kee buur la mooy buuru Jolof bi kii mooy sëriñ bi te ñoom suñu booloo dana leen mën na noo daal seen gouvernement bi fekk booba Ndar ma nekkoon capital bi fi leen daa defaree mboolem tampon yi foofee ma Abdou dem fexe fi ñu defee tampon yi rek fekk sambalobe ab kii bi yàqu woon nu koy defar tampone bi fan koy defaree moom ma Abdou ku teel ma Abdou fekk fa tampone bi nag ma Abdou daal di jël tampone boobee bu sambalaw bi fekk bind na lettre ba noppi ñëw tampone lettre am bi ca xelam boppam daal di ci bind ne man Seexul Xaadim maak sambalaw be waajal suñu waajtaay ngir wa dal ci kaw tubaab bi sàngam ma Abdou bind na téere ba bind na lettre ba noppi fi nit defaree tampon yi nag fa la dem nag sàcc fab tampon ba sàcc ko nag daal di ci tampon yi waxee boppam daal di fab teg ko ci loxo gouverneur mu demee mu xool ko da koo tegaat daana ko lii lu mën a nekk mu ne ko loolu de mu am
mu ne ko lu ciy pexe mu ne xanaa jëli leen rek seeti leen jëli leen convoqué leen wax leen lu ñu jublu ci lii mu ne ko kon lettre bi yaa ko yóbbu soo ko yóbboo xamal la fa nekk lépp noo xam ne dañ leen soxla ci ñoom ñaar sëñ Fallu nee na ci waxtu ajjuma ci ngoon la fa Abdou ñëw jant bi so bi mu ñëwee ñu dalal ko yaatal ko dalal ko baax jox ko itti bu baax sëriñ bi defal koy teraanga bu baax ndek moom looloo ko taxoon a jóg waaye sëriñ bi moom xoolul loola te sëriñ bi moom booba xam na lu bëri waaye booba natt bi jot na kenn mu ci dara sëriñ mu ne ko incha allah doon ñëw sëriñ bi ci boppam maam Cerno Ibrahim la njëkk yebal daa na ko dama laaj kooku ba xam lu may doy ndax ngóor soo di wax Abdou ko dafay ñëw andi fi lettre te xamul lu mu doon ci la sëriñ Tuubaa yebal maam Cerno nag mu dox loolu ba xam lan la mu demee maam Cerno ak fit wi nag ma waxtaan ak moom daal di wañu ko ñibbisi bi mu ñibbisi ci ngeen dégg sëriñ bi di nettali ne dafa réer ci guddi gi man xam boobu yoon amut bu dajeeg benn pël bi di ko tegtal yoon wi nga xam ne moo jëm Mbàkke Jolof ñu taxaw ci ab jaañ bi mu ñibbisee ci lay nettali sëñ bi ne ko Cerno motu maa wax da nga fa yële motu maa wax da nga te det ndeer ba nga taxawoon melentaan ba nekkoon ci fu yokk ba maa ngi jàkkaloo nag moom boobu maa ngi dende ak yow daana ko yaa ngi gàggan ko ci biddiwu ndangam maa teg te biddiwoo ba nga ñëw fii ci dëkk bi daana ko Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko liggéey bi jot na digg bi jot na natt yi jot na bi ñu ñëwee ajjuma ji ci fajar dañ ko fekkoon sëñ bi ay ci gaaw ba bi ñu xëyee sëñ Fallu nee na bis boobu sax taw na tey taw sëñ bi digg sëñ Fallu nee na keroog sëñ Fallu ko boobu mi ngi toll juróom-ñaari at waaye sëñ Fallu nee na ba mi ngi koy nee na fekk na ko bi ma Abdou di ñëw fekk na ko jataay boobu fekk na ko te nee na ndox yooyu fa doon sax sëñ Fallu ba fi may wax fàttali na ko te boobu ndaw la ci sëy xam nga sëñ bi ginnaaw ci jàkk la nekkoon lu yéeme nga ko sëñ bi julli fajar ci jàkka ji bi muy génn rek dafa génn rek ci jàkka ji rek daana suñu borom araamal na ma dugg ci kër gii ma génn woon léegi waaw bi mu soo jot na daana suñu borom araamal na ma génn ci duggaat ci kër gi daa taxaw daal di woon doon nan mu wol sëñ Mudu Musaa ak Fallu rek la wool lu daal leen woo leen sëñ bi daje ak ñoom ci diggante kër gi ak jàkka ji foofu seen ñaari loxo teg ci seen bopp teg ci seen ñaari loxo jaar leen ñaan daal leen dégg naa leen yàlla ak yonent bi ak seen bàcceem Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko da nga leen jàngal nanu jàng te yar leen bàyyi naa leen ak yàlla ak yonent bi foofu la sëñ Tuubaa teggee daal di indi fas yi nu takk ko sëñ bi foofu la war a fasoo waaye lu ci gën a yéeme kenn ci ñun ñi nag tey ku génn woon néegam nu ne néeg bi doo fi duggaat néeg fii rek tey ku ne moom doo fi duggaat tey ak sama bagage yi ak mbooleem bagage yi fi bàyyi ak li fi sa ittee bopp yëpp ak njaboot gi say soxnaa ngi ci kër te taalibe sa njaboot nga wan lépp ginnaaw ngir jëm yàlla te boobu yàlla yaral la foofu la sëñ Tuubaa teggee uti Ndar sëñ Tuubaa li muy gaaw a dem fekk na Abdou moom jaxase na ne ko bu ngeen ko jël si wut du ñëw ndax kii ma gis ku dëgër bopp la waaye sëñ Tuubaa moom danoo dajeeg moom fi ni waxtu lu jewal loolu taxaw ci xuru rek
jàkkaloo ak nangami soldar mu war ay fas kenn ku ne yor sa fetal danoo wax ne booba sax mi ngi mel ni ay dugg yu focc ñoom bi di jël Sëriñ Tuubaa te kenn nit nga xam ne am na ci ñoo xam ne sax biñ gisee bi àndee sëriñ bi biñ gisee ñooñu danoo tiit ba danoo daw ñenn ñi àndoon sëriñ bi am na ñoo xam ne ñoo dëpp keroog agul billaahi al-asiim li ci gën a yéeme mooy Sëriñ Tuubaa fit bi dafa yàgg ci moom bi ñëwee ba ak si jàkkaarloo moom sëñ bi dana ko da ngeen di walbatiku ma toog seen ginnaaw waaye du ngeen ma jiital xam nga Sëriñ Tuubaa day xam ne ñëw ko fi ne tey bu fekkoon ne ñoom noo ko jiital si comme ni ñuy def li xew léegi danaan seen sëriñ bi tubaab bi yee ko jiital mu topp ci kawam ñu jiital ko bali fetal waaye Sëriñ Tuubaa moom dafa wax ne da ngeen may jiitu ma topp ci yéen dëgërante ak ñoom ba tubaab bi jiitu Sëriñ Tuubaa topp ci ñoom ba biir Ndar loolu waroon noo xam ne foofu la xeex bi tàmbalee kilifa gu état bu jamono yooyu soxla la Macky Sall soxla woon léegi président de la République léegi nga ne ko demal déedéet ko kenn ñëwu ko waaw ku du Seexul Xadiim li doy waar foofu Mbàkke mooy waaw li tax dem gi nga xam ne dem gi waaw ñu ci bari tey buñ koy xalaat waaw xat-xat yeeg waaw méttit yeeg gàllankoor yi ci fekk waaw ñu ci bari loolu la ñuy xalaat waaw waaye malgré loolu yëpp waaw sëriñ bi moom dem bi waaw lam ndongo yëpp nañ ko ci santale suñu borom sëriñ bi moom sunu borom da ko wax ne 20 natt ak juróom-ñett naa la ko nag natt boo bu gën a métti sa morom nga ne bii la daal di bokk na ci natt yooyu it dëkk bii nga xam ne Touba nga xam ne ba adduna sosoo ba léegi kenn mësu koo moom ku dul Sëriñ Touba wallaahi al-asiim Touba gi mi ngi ci diggante Bawal ak Jolof nga xam ne kenn mësu koo moom kenn mësu fee sanc ba adduna sosoo ba léegi bokk na ci dëkk bi ci la ko Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko mbooleem góor yàlla yi laaj na dëkk bii ndax kenn mësu fee moom yàlla te kenn mësu fee dëkk waaye de ku teg natt wi rek nga an yar waaw mooy bay àggoon na ci sax nijaayam jooju di sëñ Bousso be wala wu mag bu baax woowu àggoon na ci moom suñu borom sax daf ko rusoon moom sëñ Bousso nga xam ne àggoon na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko ne ko fii ak sa nijaay mii fi ndax yàlla da ko rus fii ak mii fi natt bi géej doo dem ci liggéey bi jot na te waaye doo dem ci la suñu borom ci la Sëriñ Tuubaa ñaan yàlla ci nijaayam jooju ndax kat boobu suñu borom gis na ko te moo amoon na ñëwoon ci Sëriñ Tuubaa ba te bu ko fi suñu borom jëlee wutoon boobu Sëriñ Tuubaa di dem ci la fi sëñ Mbusoo bi moom mu jóge Sëriñ Tuubaa soo ko dem ci kat wallaahi al-asiim nga xam ne kon ci demam bi waaw la ko suñu borom maye mboolem ko may lépp mboolem ni nga ko may lépp ci dem gi la moo tax nag nañ ko ci sant lay moo tax mu ne dañ ma sant la yàlla ci nit yii ma suñu borom tegoon ba ma am ci ndam nan ma ko sant la yàlla léegi nag dafa am beneen mbir moo xam ne dafa xewaat ci ginnaaw bi mooy contexte bi nga xam ne ñu ngi koy déggee Màggalu Tuuba bari na bërëbu jaamukaay yàlla yoo xam ne jamono yi ñuy wax dañ koy tëj ndax Covid bi nga xam ne moom moo ñëw ci réew mi muy feebar bi waaye Tuuba rek la ñu gis ne bi Covid bi duggee ba léegi amul benn yoon bu ñu tënkoo ci ne dañoo war a toog rek tëj bërëbu jaamukaay yi ngir mooy feebar waaye dañoo jàpp ne Covid boobu jàmm la te ñu itam jàmm dañ koo digal rek ñuy digal te ñun ñu digal jàpp nañu moo ëpp solo foofu moom mission waaw ba tax na duñ tëj bu ko jàmm tere bërëbu jaamukaay ba ci Màggalu Tuuba bi ñu ci bëri jàppoon nañu waaw waaye nag sëriñ bi wax ci wax ju am solo mu ne du corona mooy décidé waaye yàlla mooy décidé moo décidé waaw wax jooju nan lañ ko